salaatu ala nabi dafa am solo dee leen ko def bu sell nag toog jàpp jublu penk waxuñu nga yore ko wuti marché bay geesu fu nekk kooku du salaatu ala nabi kooku jaaxaan la rek salaatu ala nabi nag bu ngeen ci amee def leen juróomi téeméer baax na parce que limu 500 dafa am solo ci tariqa bi seen maam moo ma ko waxoon parce que dama ko ñaanoon benn lim ci basmala mu ni dee ci def juróomi téeméer ni ma juróomi téeméer ci limu tariqa bi daf ci am solo ngeen di ci def loolu juróomi téeméer saa fàttee ndegam mën ngeen ko ngeen bëggul nelaw lool wala ngeen def téeméer baax na moom loo ci def rek baax na saa taana bi daal boo gisee Cheikh Ahmed Tidiane di wax naan am na ñoo xam ne def salaatul fatiha moo gën ci ñoom jàng alquran tax noonam yi di ko exploité di wax naan Cheikh dafa ni salaatul fatiha gën alquran dañuy kàcc Cheikh waxu ko Cheikh def ni am na ñoo xam ni jàng salaatul fatiha moo gën ci ñoom jàng alquran ndax rubba qaari'in wal quranu yal'anuhu bari na kuy jàng alquran ñu ngi koy rëbb ndax alquran dafa am ay règle maa ngi koy wax ci suba ci jàkk ji ci imaam yi man leen na ngeen di xam ni ngeen di defe maxaarijul xuruf tajwid ngeen xam alquran ni nga koy jànge ñi jël riwaaya warsh nañu xam riwaaya bi ñi jëm riwaaya xafs nañu xam riwaaya bi waaye jële ci xafs dugg ci warsh génn ci warsh dugg ci xafs duñu xam ban riwaaya ngay jàngee te alquran dafa am ni ñu koy jàng dafa am ay règle yooyu nag soo ko sàmmoo alquran la ngi lay rëbb soo koy jàng mi ngi lay rëbb Cheikh nag ne au lieu kon mu di la rëbb te salaatu ala nabi moom noo ko jàngee rek nangu nañ ko foo ko jàngee nangu nañ ko yow jàngal salaatu ala nabi te bàyyi fa alquran moo gën mu di la rëbb loolu la Cheikh wax su ko defee ngeen di góorgóorlu ndànk nag wax ñu ngeen passé seen temps yëpp ci julli ak werd non bu jotee rek def leen ko julli yu juróom la rek def leen juróom li ci def ay naafila boo ko amee jot def ko baax na boo amul demal sa yoon am point surtout ndax ci yow rek la jëm yow la neex yaa koy jëriñoo soo ko bëggul koy mën nga bay soo bëggee nag def ko julli takkusaan def ñaari rakk bala ngaa julli takkusaan wala julli tisbaar def ñaari rakk boo bala ngaa julli boo jullee ba lépp nga def ñaari rakk loolu yëpp yaa ko moom am na ñoo xam sax ñeenti rakk lañ koy def avant tisbaar ñeenti rakk après tisbaar ñeenti rakk avant takkusaan ci ñi sawar te bëgg pay gu bari timis nga def ñaari rakk am na xam juróom-benn rakk lañ koy def waaw gée nga julli gée def ñeenti rakk safa ak witar dem sa yoon wala nga def am fukki rakk ak ñaar am na ñuy dem ba am lu kenn xamul yooyu yëpp ci seen enseignement la bokk ci seen éducation la bokk ndax éducation spirituelle la da ngeen koy sóoraale waaye nag doo ko def toujours ndax bu yàggee da ngay découragé su ëppee te dañ ni ñam nañ ca lekk lu dëppoo ak sa bakkan waaye nga lekk ca lu yem sinon daf lay fër turu yàlla yi noonu la mel lekk ca li jàng ca li dëppoo ak sa xaal téeméer la moo xam juróom fukki sax bul xeeb sa engagement la rek booy defal yonent bi julli ci moom fukki yoon ak ñaar wala téeméeri yoon wala ñetti téeméeri yoon wala juróomi téeméeri yoon wala junni yoon mais am na ñoo xam ni juróomi junne la ñuy def balaa ñu tëdd ci salatu ala nabi te yonent bi nee na wala Cheikh Ahmed Tidiane sax moo ko wax nee na boo demee ba jamono boo xam ni wóolootoo ñi ci diine ya fa nekk ndax seen melokaan ak nee na jàppal ci salatu ala nabi ne bu yàggee mu doy la sëriñ